ñeenti baat a ngi nii yoo xamante ne déglu baax li ma lay wax ñeenti baat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo ko waxee yàlla jégal la. avant loolu su fekkee abonné go nga abonné aussi tamit nga aimé vidéo bi soo ko mënee partagé ba keneen mën see jëriñu nga partagé ko. Abdul Wahab damaa bëgg nga dénk ma ay baat yoo xamante ne su ma ko waxee yàlla daal may jégal samay bakkaar comme que man samay bakkaar dafa bëri. kaay ma jox la ay baat yoo xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko dénkaane. jëlee nañ ci saxaabu mag bu ñu waa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko wax xanaa doo ñëw ma jàngal la ay baat yoo xamante ne boo ko waxee yàlla jégal la. est-ce que sax yow yàlla jégal na la. mu wax ko lan da ngay wax laa ilaha illa allah al aliyu al azim laa ilaha illa allah al xalimu al karim laa ilaha illa allah subhanallah rabbil arshi al azim. loolu mooy baat yi mu lay wax. macha allah yal na yàlla fay la yiw sàmm la aar la may la wér. yàlla na ma yàlla jégal samay bàkkaar yow tamit yàlla na la yàlla jégal.